néna jigen du xojuk jambour xol ko haram wa taladudu ak banexu bi kalamiha ci ay waxam haram la néna mam seyd hajj malik néna néna mam seyd hajj malik néna yonent bi dafa ni la'anallah sawta imra'atin walaw bi dhikrillah yalla rabbuna batu jigen bu jog donte ni tuddu yalla neena motax jigen du labay kaw du jite du noddu du liqam neena tayit neena mamam seyd hajj malik neena neena jigen tak ay lam mu yengutu sax koor diko deg haram na legi nak neena legi nak serigne si dañuy jox jigen ñi loxo di len beslo neena ta sharia nanguko ne bo gisee aduna bi yaqku ak yifi nak ne giñ na ci yalla ni neena bi xass giñu xass gor yi di jox jigen ñi loxo ak yu ñaaw yi neena billahi alladhi la ilaha illa huwa neena fek deñu aduna deñu ko neena ngeen talal nak te yewew minna Thank you.